mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. mbokki téléspectateurs yi ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziar di jiite ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha di koy ñaanal suñu borom bàyyi ko fi yàggal ko fi loolu te wér. mbokk yi ñu ngi fii ci jumaay Touba di nekk ci waajtaayu màggalu Touba di màggalu Cheikhouna Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul seen YouTube Khelcom 221 ñoo ñëwoon seet si waa Muqaddimatul Xidma ñoom ñi nga xamante ni ñoom la ñu dénk lépp lu jëm ci saytu ci wàllu lépp lu jëm ci saytu ci jumaa ji ak lu koy taaral ñoom lañ ko dénk ñoom ñi nga xam ñoo yor kaaraange jumaa ji ñu feggoog fii benn membre ci membre Muqaddimatul Xidma di Serigne Saliou Ndiaye. Serigne Saliou ñoo ngi lay nuyu di la ziar di la wax nga nuyoog mbokki téléspectateurs yi ñu topp fii ci chaîne YouTube Khelcom 221. waaleykum salaam wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara bu baax te di leen ndokkeel bu baax ci weeru màggu tedd wi ñu nekk muy sahru safar di ñaan suñu borom defal ñu ci ay tawfeex ak i ndam ba li nga xam ne moom la ci Seexul Xaddim woote woon mu ñu sant rek suñu borom ñu am ci tawfeex ji yaatu mu mel ne ñu ngi ci biir jumaa ji ànd ci ak daayira Muxaddamatul Xidma maa ngi tudd Baye Saliou Niang bokk ci commission d'organisation bu daayira Muxaddamatul Xidma ci noonu tamit ñoo ngi lay nuyu ku baax ak sa caméraman ak di nuyu mboolem koo xam ne mi ngi seetaan YouTube Khelcom 221 di sant bu baax tey gërëm di jiital ci siyaar boobu rek ak nuyoo bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. jërëjëf Serigne Saliou Ndiaye ci nuyoo boobu moom di kenn ci ñi nga xamante ni ñoo bokk communauté organisation Muqaddimatul Xidma di membre ci Muqaddima. Serigne Saliou dañ laa bëggoon a laaj ko xam na ni liggéey bu am solo bi nga xamante ni Muqaddimatul Xidma ñoom ñoo ngi koy taxawee ci jumaa ji mu nekk liggéey bu am solo boo ko xamante ni ñoom saa su dee seen liggéey bépp ñu ngi ci jëmale ci jumaa ji di ko saytu ak xew-xew yi nga xamante ni lu ci mel ni koor geeg yeneen xew-xew yu ci am léegi nag màggal Touba gi nga xamante ni di màggal gu mag di màggal goo nga xamante ni benn màggal la ci dëkk bi sëriñ buy woote ko mu ne la nga xamante ni jullit ñëpp ñooy wuyu si woote boobu murit yëpp ñooy wuyu si woote boobu ak taalibe yëpp léegi nag sëriñ bi nga xamante ni moo woote ci dëkkam bu sell bi rawat na ci pàkkam bu làbb bu sell bi di jumaay Touba am na ay xeeti worma yoo nga xamante ni sëriñ bi moom la bëgg ko koy wuyusee ci dëkkam bi rawat na ci jumaa ji yéen yan soññi ngeen soññi mbokki taalibe yi nga xamante ni ñooy dikk ci dëkk bi rawatina ci bërëb bu sell bi di jumaa ji yan worma ngeen di soññi ci mbokki taalibe yi moom ngeen bëgg ci jumaa ji kuy dikk mu dikkee noonu. ok jërëjëf xam naa noonu nga ko waxee rek ci taxawaay daayira Muxaddamatul Xidma ci waxtu wu ne ak saa su ne moo xam muy événement wala du événement ak bu mu mën di doon bis bu nekk ñoom ñoo ngi fi 24h/24 di saytu mboolem loo xam ne moo aju ci jumaa ji ci taxawaay yoo xam ne ki nga xam ne moom moo fi nekkal Cheikhul Khadim muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo leen ko digal daayira bi nag mi ngi commencé woon ci jamonoy Cheikh Saliou Mbacké ba mboolem ñi nga xam ne ñoo fi toogaat xalifa Cheikhul Khadim ñoom ñëpp joxaat leen digal ngir ñu taxawee ko ba ci jamonoy Cheikh Mouhamadoul Mountakha comme noonu ko waxee mu mel ne dañoo dëgmal màggal kon taxawaay yi ngi ci wax daanaka mën nañoo dugg ci biir waajtaayu màgg gi rek ak li nga xam moo ci aju mu mel ne daayira Muxaddamatul Xidma bala maa ñëw ci tere yi dafa am ay waajtaay yoo xam ne daf koy waajale ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw di màggal si ak ci biir jumaa ji ndax xam na ne ku ne xam na ne buñ ne màggal xel yi yëpp Tuubaa lay dem waaye nag ci biir jumaa ji it la xel yëpp di dem mu mel ne ay mbooloo yu baree bare moo fi daje kon aaje na ab organisation boo xam ni bu matale lay doon ngir ñi nga xam ñoom ñoo fi ñëw di def seeni ziyaara ak seeni jaamu yàlla gu mu mën di doon bu ñëwee ñu mën koo def ci nañ ko bëgg a defee te benn loraange mënees na ko ci bañ a am moo tax daayira bi da koy commencé ci ay entretien yu mag yoo xam ni bu weeru safar tàbbi rek dañ koy def mbooleem loo xam ne lu mën a indi insécurité la ñu fexe ba loolu ñu dandal ko bu mu sori fi mbooleem loo xam ne luy gën a mën a leeral la
ak loo xam ne lu ñu war a defaraat la ñu fexe ba loolu lépp ñu defar ko ba fii may wax ak yow nii mel na ni àgg na démb ci liggéey boobu mu mel ni kon ci yeneen ñaareelu pàcc bi lañu dugg muy biir màggal gi comme noonu ko waxee daayira bi nag ñi nga xam ne ñooy ñëw di màggal si ñi ngi leen di bàyyiloo xel loo xam ni nekkul li daayira bi ñoo jékki-jékki rek taxawee ko wax ni kat lii dañ ko war def rek def ko waaye ndigal la loo xam ni Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko joxe te ku ne xam na ni warma la yoo xam ni ku nekk war na ko warmal barab bii nga xam ni mooy jumaa ji kon moo tax képp koo xam ne yaa ngi fiy ñëw ak ku mën di doon ñi ngi sàkku ci yow lépp loo xam ne mën nga ko gën a mën a warmaalee jumaa ji nga def ko ngir njariñ la cay juddoo ci yow lay dellu siwaat bal boo xam ni buy dellu siwaat rek la te barab bu aajee warmaal la ndax mboolem suñu kilifa yi fi mas a jaar ñëpp ku ne gis na ne warmaal gi nga ko warmaaloon ak taxawaay yi nga xam ne ñu ngi daan taxaw kon nag jàpp naa ne képp koo xam ne yaa ngi ñëw di màggal si ci taatan si comme ni nga xam ne moom la ko Cheikh Mouhamadul Moussa moom Cheikh Abdou Khadir di ko waxee saa su ne képp kuy ñëw fexeel ba indi ndab lu set raxas ko ba mu set boo ñëwee ki nga xam ne moo fi nekk mën la ko duyal ndax moom du duy ci ndab loo xam ne lu taq la kon ñu ngi ñaan ci ñi nga xam ñoom ñooy ñëw ñu waajtaay bu am solo waajtaay boo xam ne koo xam ne yaa ngi dem sa kilifa ni nga war a waajee ci ay waajtaay ñoo ngi ñaan ñi nga xam ñoom ñoo fi ñëw ñu waaje noonu bi ci des ñu xam ne jumaa ji am na ay loo xam ne dañ ko wattandikuloo di ko tere ci ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci biir jumaa ji ak alentour jumaa ji ak li wër jumaa ji mu mel ne ma tàmbalee ko ci alentour jumaa ji rek ci bitti jumaa ji mbooleem jaaykat yi nga xam ne dañuy jaay ak njaay ma nu mu mën a demee ak lu mu mën di doon dañ leen di wattandikuloo ñu jege li nga xam ne moom mooy xorum jumaa ji am na foo xam ne daayira Muxaddamatul Xidma seen digal foofu la yam ngir ñu koy bàyyiloo xel gi nag ci jamono Serigne Saliou Mbacké la woon li ko waral nag mooy ku ne xam ne buñ bàyyi woon ñëpp ñëw lal ci bitti jumaa ji jàpp naa ne ku ñëw bëgg a def say ziar pour nga jàll rek jàpp naa ne jafe-jafe lay doon loolu moo tax ñu ngi koy bàyyiloo xel ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw di jaay ak yu demee noonu ba ñun nag koo xam ne dafa ñëw rek yor am jaayam rek romb rek jàll wala kenn ne ko am jaayam rek mu jaayal daal di jàll waaye li ñu bañ mooy koo xam ni day ñëw lal li muy jaay lal ko ci digg tali bi wala ma lal ko foo xam ne ku bëgg ñëw def say ziara wala nga ñëw bëgg a dugg ci jumaa ji mën naa andi ay jafe-jafe nekk noonu oto yi nga xam ne oto ay vidange la ñuy doon ak mboolem loo xam ne rek lu ajuwut ci ay teggin la ak loo xam ne mën naa andi insécurité ndax ku ne xam ne ni foo xam ne ay mbooloo fi daje lépp loo xam ne lu laaj ay taxawaay la rek waroo xaar sax ñu di la ko wax yow yaa war am xel ne kat lii kat bu ma ko defee kat mën naa andi jee wala mën naa andi leneen kon loolu tamit ñu ngi koy wattandikuloo bu fekkente ni ci biir jumaa ji nag bokk na ci li nga xam ne li ñu koy wattandikuloo ñi nga xam ñoom ñoo fi ñëw di sinap wala ñi nga xam ne dañuy jor seen téléphone di ñëw di caméra wala yu dem noonu te amul ci ndigal ndax comme ni ngeen ko defee yéen waa YouTube chaîne YouTube 221 bi ngeen ñëwee bu la neexoon mën ngeen a commencé rek dugg def seen i caméra waaye boobaa du ngeen ko eggale ndax dana am ñoo xam dana ñëw interpeller leen waaye bi ngeen ñëwee da ngeen a tege ci yoon ñëw ci biir daayira Muxaddamatul Xidma ñu jox leen ndigal boole leen ak li ngeen bëgg ku leen ko defal ba mën a tax fii ak li ngeen def amul kenn koo xam dana leen interpeller wax leen lii ak lii moo tax képp koo xam ne yaa ngi ñëw yor caméraman wala ku mel noonu ñëwul ba ci bureau daayira Muxaddamatul Xidma ñu teg la ci yoon wax la li nga war a def bu fekkente ne ñi nga xam ne ñoo yor seen téléphone di sinap wala ñuy vidéo wala yu demee noonu ñu xam ne fii dëkkub diine la dëkkub lislaam la lu rafet rek moo fa war a jugee lu rafet rek lañ fa war a wane te képp koo xam ne am murit nga wala koy ab jullit jàpp naa ne fii lépp lu rafet rek nga war a wane waaye waroo wane leneen loo xam ne lu juyee ak loolu la waaye bëgg say vie yokk wala sa leen yokk ba tax nga def loo xam ne lu jaaduwul la jàpp naa loolu da nekkul loo xam ne ay teggin la nekkul worma te suñ kilifa gu baax gii fi nekk it wax fa dëgg yàlla jiwuñu loolu kon ñi ngi ñaan ñi nga xam ñoom ñoo fi ñëw yëpp ñu bàyyi xel mboolem yi nga xam ne mooy tere yooyu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ñi nga xam ñoom ñoo fi nekk it danañ sol ay mandarga yoo xam ne ku fi ñëw da nga xam ne ñi ci organisation bi lañ bokk moo xam ay gilet yu vert la xam mboolem ñoom ñëpp ñoo koy nuróole ak ay badge yoo xam ne ku ñëw gis leen ñu wax la defal nii jaareel nii lillahi wa rasul ñi ngi la ñaan nga ànd ci ak ñoom ndax kat ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen i kër ñëw fi jumaa ji ngir bëgg ànd ak yéen liggéey bi di leen ci jàppale loolu dong mu leen fi tax a nekk waaye finnal kenn wala ñàkke teggin kenn ñu leen di xamal ni loolu taxu leen fay jóg xam naa dañu yemale foofu bu fekkente ne am na leneen loo ci laajaat ñu continuer ci bu fekkee ni noonu baax na it ba tey incha allah. jërëjëf Serigne Saliou ci leeral yu am solo yooyu nga xamante ni andi nga ko mu nekk leeral yoo xamante ni murit bu nekk wala cee bàyyi xel waaye taalib bu nekk wala ko bàyyi xel comme ni nga ko waxee sa biir wax Serigne bi dafa ne ñëw leen santale ma yàlla te ku ne xam na ni sant yàlla jaamu yàlla la
léegi nag képp koo nga xamante ni da ngay jaamu yàlla yàlla gi nga koy jaamu li ko ci gënal mooy gi nga teg ci ak sellal ndax bi ñu santee ñu jaamu ko waaye day def ñoo digal nañu jaamu yàlla waaye nañ ko teg ci sellal gooñu moo ñu mën a jariñ mooy mën a tax li ñu bëgg ñu mën ko cee am waaw mooy li ñuy def ñu teg ko ci comme ni nga xamante ni suñu kilifa te ba Sëriñ Tuubaa tax ñëpp bàyyi ko fu ñu nekk ci àddina bi ñëw fii Touba fekk si ko ci dëkkam li mu bëggee dëkkam mel ko wala bëgg ko jumaam ji ñu joxe ko koy worma nañu sàmmanteeg loolu rek moo ñu mën a may li ñu bëgg moo ñu mën a may it màggal ko nga xamante ni màggal gu ju nangu lay doon loolu lu am solo la kon ñu ngi soññ mbokki taalibe yëpp ñuy bàyyi xel loolu mooy jumaa ji pàkk bu sell la kenn ku nekk booy dikk wala ngaa dikk ci wàllu melokaan woo nga xamante ni melokaan wu yiw lay doon wu lislaam gërëm woo nga xamante ni wu sell lay doon xanaa bu fekkee ne am nga loo ñuy leeral ci wàllum organisation bi ci biir jumaa ji lu ci mel ni maytundiku yi ci wàllum jaxasoo yeeg ak tamit colin gi loolu leen jox ci colin gi nga xamante ni moom ngeen di bëgg kii jëw ci jumaa ji di ko solo ak tamit xeetu melokaan wi nga xamante moom lañ bëgg ngeen moom di ko mel. ok jërëjëf sëñ bi comme noonu nga ko waxee rek bu fekkente ne xeetu colin gi moom weesuwut mooy li nga xam ne moom la ko lislaam digale ci ab jullit moo xam muy góor moo xam muy jigéen muy col goo xam ne bu fekkente ni góor nga muy col goo xam ne gu matale say cër lay doon bu fekkente ne jigéen naka noonu goo xam dana lépp loo xam ne lu mën a génn sa xawra la rek ñu nga fexe ba muur ko ba nga xam ne du feeñ surtout nag suñu bokk soxna yi surtout nag màggal bari na yoo xam ne barab yu sori yu fasanti ko la ñu jugee te am na ñoo ci xam ne dëkk bañ dëkk xëy na baaxoonu fa dafa sol yenn colaanga yi yu bëree bëri ba tax na bu ñu ñëw fii dañuy xool xëy na seen yëre bañ jàpp ne moo gën a baax waaye ñaare bu ñu ñëwee fii sax da ngay gis ni lii méngoo wut ak diine méngoo wut ak lislaam kon ñooñu ñu ngeen bàyyiloo xel ñu xam ni colug lislaam moom mooy bu dee jigéen na jot sëkk te bañ a yaraax ba noppi nekk loo xam ne lu muur sa cër yëpp la yi nga xam ne moom la lislaam digle kon loolu la ñuy sàkku ci suñ mbokk soxna yi ñoom la ñuy sàkku suñ mbokki jigéen ñi ku ne xam ne ni nag màggal gi ñu dëgmal di ñaan suñu borom eggalañ ci ak jàmm ku ne xam ne jumaa ji mi ngi ci sànce moo tax organisation bi am na loo xam ne lu ci soppeeku la ci wàllu rang yi fa mu daan jaar ndax rang yëpp mi ngi daan jaar ci wetuk soowu bi waaye foofu sànc bi daf koo laal ba nga xam ne dañ koo baare ba nga xam ne kon foofu day am ak coppet kon ñi nga xam ne ñoom ñooy ziyaara si tamit wet gi féete ak kër Serigne Saliou Mbacké foofu la ñuy jaare moo xam muy suñ mbokk soxna yi moo xam muy suñ mbokk góor yi bu fekkente ne suñ mbokk soxna yi bunt bi féete ak kër Serigne Saliou foofu la ñu duggee bu fekkente ne suñ mbokki góor yi bunt bi féete ak kër Serigne Saliou ci wetu diggante kër Serigne Saliou ak kër Serigne Damata ñoom foofu la ñu duggee bu ñëwee comme noonu ma koy waxee woon léegi danañ fekk ndawi daayira Moukhaddamatoul Khidma yoo xam ne ñun tàggat lañ doon ñun tàggat lañ ñu yar lañ ñu xam la ñuy def lañ kon képp koo xam ne wax nañ la jaaral nii defal nii xamal ni kat ñoom la fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha teg ngir ñu sàmm warma ji ak barab bi kon daal loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp di leen sant bu baax te di leen gërëm di ñaan suñu borom defal ñu amu màggalu jàmm ba nga xam dafi li nga xam ne moom la ci Cheikhul Khadim waxoon te Cheikh Mouhamadoul Fadal woote woon ko yàlla nañ ci am lu kawe su njort te am ci seen gërëm te bañ cee def lenn loo xam ne lu wuuteeg li mu ci sàkku woon ak li mu ci bëggoon ñoo ngi jégalu bu baax tey sant bu baax yéen sant bu baax yéen it di ñaan liggéey fi ngeen ko bëgg a yeggale suñu moom defal leen ci tawfeex bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Saliou Ndiaye di kenn ci membre Moukhaddamatoul Khidma di ci liggéey bu am solo taxawee ci taxawaay bu rafet yéen it jóg murid yëpp amal na leen jukkal ndax bàyyi ngeen si yitte bàyyi ngeen si lépp di liggéeyal Serigne Touba ci jumaam ji nga xamante ni amul lu dul moom ndax jumaa la joo nga xamante ni bëggug Serigne Touba la woon ndigal la ju mu joxe woon di bëggam doomam ju tedd ja Cheikh Modou Sofa fexe ba fondement jumaa ji taxawal loolu yéen la ngeen jël seen yitte jëpp di saytu liggéey boobu ak di ko bàyyi xel kon loolu lu am solo la ñu daal lañ ci toftal mooy dëkk bii nañu bàyyi xel bu baax a baax xam ni dëkk bu sell la dëkk la boo nga xamante ni boroomam léppam lislaam la ndax Sëriñ Tuubaa yéeneem mooy yeesal li fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon lil Mustafa nawaytu wa may jaddidu sunnatuhul xarra wa inni ahmad kon Sëriñ Tuubaa lépp loo nga xamante ni
sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa lépp foofu la ko teg lépp lu wuuteeg sunna Seydina sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa loolu képp ku ci doxalee loolu sa doxalinu bopp la waaye na la leer loolu sëriñ bi santu la loolu nekkul foofu kon loolu kenn ku nekk wala koy bàyyi xel mu ne la ko xamante ni da ngay ñëw màggal ko ci màggal ko nga xamante ni ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati waaw teg ko ci sunna rek moom mooy li nga xamante ni moo ñu may li ñu bëgg lépp di bàyyi xel ñu bàyyi xel wor may comme ni ko sëñ Saliou waxee ñi nga xamee dañoo nekk ci biti jumaa ji li wër xorom bi ñuy bàyyi xel ci mboolem ñi nga xam ne dañuy lal di jaay di commerce di def seen i njaay képp kuy jaay mën ngaa dem beneen feneen waaye jumaa ji moom li wër di xoromu jumaa ji kenn ku nekk war ngay bàyyi xel jumaa ji ndax gis naa ci kilifa yi nga xam ne xam gi ñu xam fii ni mu sellee rawat na xorum bi seeni daamar sax dañ ko fi jaarale seeni daamar sax dañ ko fi jaarale seeni daal dañ ko fi jaarale kon ñooñu nga xamante ni ñooy suñuy kilifa Sëñ Muntaxa ni mu wormaale jumaa ji du fi dugg mukk ba sol mbaxana buñ dikkee worma ji jox bërëb bu sell bi ñooñu dañ koo xam waaye ñun ñi nga xam ñooñu suñu kilifa na leen roy ci loolu di leen wuli kii waaye gone gu ndaw di taalibe dikk ci jumaa ji di yor melokaanu ko xamante yow du bay woo xel sax fii nga nekk ni ku tedd ki nga yaakaar fii la nekk loolu lu mat a bàyyi xel la ñu koy sàmmanteel bu baax a baax a baax a baax a baax jaxasoo bi buñ dikkee nañ koy bàyyi xel góor yi jigéen ji fu ñu dikkee ñi nga xam ne dañoo yor wàllum organisation bi buñ dikkee danañ leen jox ay mandarga yoo nga xam ne dañuy xam ne ñi ñooy organiser ñooñu fu ñu leen orienté rek kenn ku nekk na nga fa orienté ndax dañuy bëgg li fii bërëbu jumaa la bërëbu jullikaay la bërëb la ba nga xam ne dañ fiy joxe waxtu yi góor ñi ak jigéen ñi dañuy séparé góor ji nekk fee jigéen ñi nekk fee xeeti film yi ñuy defit di dikk fii def bërëb boo nga xam ne jàpp fii ab studio la wala jàpp bërëb la boo nga xam ne dañ fiy ñëw rek rien que pour ñoom bëgg ay vie wala bëgg loo nga xamante ni bës la loolu wax dëgg fi yàlla ku koy bëgg na nga ko wuti feneen waaye bërëbu yàlla bi nañ ko fi bàyyi c'est parce que loolu mooy li nga xamante moom moo lay jëriñ kuy dikk ci bërëb nag di fi sàkku njëriñ dafa lu lay jëriñ waaye li gën a yées nag dikk ci bërëb di fi sàkku ci yiw loraange di la fi wut loolu wa yasubillah te Sëñ Tuubaa léppam njëriñ la wallahu yansuruni la wax wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri shana fil biladari kon ñoo ngi sant bu baax di sant Serigne Touba Cheikhul Khadim di ñaan yàlla borom subhanahu wa ta'ala yóbbuñu ci bisam bu sell bi bisam bu màgg bi di fukki fan ak juróom-ñett te mboolem luñ ci jëf yàlla na ko Serigne bi nangu fulal ñu ko ci barke Cheikhuna Ahmad Bamba Khadimu Rasul ñoo ngi leen di sant bu baax Serigne Saliou ci liggéey bu sell bi taxaw bi di sant mboolem téléspectateurs yi ñuy topp fii ci seen YouTube Khelcom 221 kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV